doo teg Cheikhana Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu wa ka mashtaki inda al ilahi bari na bu ma tawate ci buntu buur yàlla te tawatu ma fa dara lu dul dem ziyaara ji zawayaahu zawiyam ba parce que cheikh zawiyam bi da koo natt ci ndigalal yonent bi taxawal ko ci ndigalal yonent bi bu ngeen demee ci kashful xijaab bi amman talaqa cheikh li baad min al ashaabi Seydi Ahmad Sukayri indi na fa lu ñu tuddee amru zawiya zawiya cheikh bi du caaxaan de moo tax attention xaj ngeen may ma tuuti gis nga gars yi dem ci zawiya Cheikh Tidiane bi ndax ñi ngi jëm ci laylatul qadr bi waaw te nit ñaa ngi waaj pour dem ziyaar gi Seydi Ahmad Tidiane yi defee ak moom laylatul qadr gis nga daaw man damaa mujj gedd yàlla ma yàlla baal waaw gedd kay parce que li xew ca zawiya ba dootul jàmm li xew ca zawiya ba bari na ñu ma ci mere daaw te mere wuñ ma lu dul parce que dañuy ñëw nuyu la ba pare bëgg a waxtaan ak yow ci biir zawiya bi sa waay na nga def gëj naa laa gis nangam mais affaire caaxaan yooyu mooy lan da ngay jox loxo nit ki sax man na nga def mun la waaw Thierno na nga def jeex na doy na jeex na na dem nga dem mu toog nga toog mu wax li ko indi nga wax li la indi ngeen forcé ni dall bu ngeen dee waxtaan ba ba génn mooy dëgg de nit day am faydakat di xotti jaww ji dajale sa xaalis paas dem ba ziyaara Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba pare jële fa yàlla na ma yàlla baal njëppim yàlla attention sëñ Babacar li bi muy wax ak ñun lim ñu wax dafa leer fadxul uxayya musalliman waaye mutaaddiban boo ko defee nil tal fi daa waaw cheikh daa am nees di duggee ci moom du ñu la neex dégg du yoon li xew zaawiya Cheikh Tidiane bii du yoon dañuy dem ba ci biir zaawiya bi taxaw yor suñuy téléphone di photo wul ni yëfi caaxaan yooyu mooy lan ñëw ba ci rawdub Cheikhana Ahmad Tidiane Chérif rang taxaw di photo wu di filmer di sinap xaw ma nu ñu koy wax sinap la ñuy wax sinap man xaw ma luy loolu kooku laa sinap on dit ça sinap waaw très bien waaye sëñ bi xanaa xamuloo ni loolu alkande ëppatu ko subhanallah waaw xanaa déggoo Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu ba muy wax lan la wax yamim dariha Tijaani lu tax hunaaka tuutal amaani xam nga lan la ku dem ba jublu zaawiya Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz nee na am nga 1000 chance am loolu ñuy tuddee maqaamul amaanati te maqaamul amaanati kata taxoon Jibril xotti juróom-ñaari asamaan jël yonent yàlla Muhammad daal di koy taf ci kawam ñu naan da koo mboq Jibril da koo ñeme على كل شيخ كما على مرقدا ستجاني من ضريحة جاني هناك توت الأمان يا من على كل شيخ كما من ضريحة جاني فوف هناك توت الأمان يا من على كل شيخ كما على فرقدا تجاني من ضريحة جاني يمن ضريحة جاني هناك توت الأمان يا من على كل شيء يا من على كل شيء كما على فرقدا تجاني من ضريحة جاني يمن ضريحة جاني فوف هناك توت الأمان يا من على كل شيء يا من على كل شيء كما على فرقداني وما لي غير بابك من ملاذي
شيخنا تيجاني يا شيخي فجد لي بالوصال léegi xoolal ngañ ñoo ngi 583000 ah ma ne ñoo ngi 583000 way leen di yónnee seen i addiya Seydina Muhammad yónnee leen ko alaaj gaaw nag da ngay waxal ah moom kay moom Ahmed xanaa kay moom kay moom waaw bi lisaanin fasiixin waaw kon mbokk téléspectateurs yi waaw vas-y mbokk téléspectateurs yi kon fa tabarakallahu jërëjëf jërë ngeen jëf waaye nag góorgóorlu leen bu baax a baax ci hadiya Seydina Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Thierno Saïd wax na ko sànq waaw ay nit yoo xamante ne bii ne macha allahu taala café rek la ñu naan de ngañ waaw mais café kese la ñu naan ñëw toog di leen bégal ci Seydina Muhammad di leen bégal ci Seydina Cheikh yéen nag jéem leen nag ngeen tabarakallahu waaw da café gi nga wax waaw xam nga damaa xaw a kile d'accord may leen café ngañ bàyyi ak Ahmed Fall rapidement café gaa ngi ñëw waaw ak leen alaaji waxal fi nga nekk nii waaw wax ci waaw koy li ñu bëgg daal mooy ngeen hadiyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla xam na ni bañ waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw man yaakaaroon naa ni gàtt ñaar ba ñett waaw man da woon ndax dëgg yàlla ñaar ba ñett yi moom waaw féete na alaaji waxal waay waaye nag mu kile waaw bu yoon jeexul waaxusil du jeex insha allahu taala hadiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi da nga bëgg a bàkk Cheikh waaw léegi da nga bëgg balaa ngay bàkk dina Cheikh bàkk Cheikh balaa ngay bàkk Cheikh bu dee remplaçant mën na am gis nga xaw ma yéen xaw ma da ngeen sonn xaw ma ñële ñoo toog yéen ngeen jóg remplaçant mën na am waaw léegi ñee sànq ba léegi ñu ngi toog fee léegi ñoom nañ ñëw toog parce que ñoom yàgg nañ fi ñii sax ñoo leen fi jiitu nañ ñëw toog ni ñu way yéen ngeen kii mosal leen ñëw leen loolu voilà c'est ça mais wàññiwul dara waaye daal seen nuuru waaw li ñu bëgg ngañ di nga bàkk Cheikh di nga woy sëñ Hadi waaye li ñu bëgg daal mooy fa tabarakallahu ñu góorgóorlu ci hadiya bi am na solo trop dañuy bàkk Cheikh léegi wala waaw dinañ bàkk Cheikh léegi insha allahu taala dinañu bàkk Seydina Cheikh radiyallahu anhu xoolal xam nga lan la xam nga nag moom xam nga ngañ fi mu nekk nii xam naa fi ñuy dugg ji nii kooku moom day xaw a doy waar ndax xam nga Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moom boo ko waxee rek tey dama banque moo tax fi mu ne moom man leen nañ ñam ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp kile moo gën a lewet ndax may leen ma ngañ ak kii café s'il vous plaît Cheikh Tidiane ji day tàng ñaari café na ñëw day tàng may leen ma ngañ ak Ahmed ak Alhaji Malick café waaw ak Alhaji Malick d'accord may leen ma café xam nga bu ngeen gisee sànq bi tey waaw may wax ci mbiru zaawiye bi mbiru zaawiye bi billahi alladi laa ilaha illa hu ma waxati waaw barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala gis nga xasida wala fa lu sëñ Hadi bii ngeen bëgg a way nii waaw maa ngi lay giñal ci màggug jalla jalaaluhu nit di ko hadiyal di ñàkk Ahmad Fall du waxantu ki Cheikh Tidiane ñeme ñu ma Cheikh Tidiane ba yegg foofu man wax naa leen ba tey man su may soxla bopp musul tax ma woo Cheikh Tidiane masul am ba ma dee Ahmad ba tey masul am de ñeme ñu ma ko nag ba yegg foofu su ma ko tuddee rek mooy lu mel nii la ñu ngi wax ci moom rek Allahu akbar dëgg la gis nga xasida boobu sëñ bi ni muy béggeele si Ahmed Tidiane daa jéggi dayoo wala fa lu sëñ Hadi bi da koo jox me la yam yelloo moo tax ma ni nag zaawiyab Cheikh Tidiane bii li ñu fa tàmbali nda dakk waxtaan wi dama ni lañ fa tàmbali léegi na dakk laa wax photo yeeg snap yeeg man waxuma ay waxu naan lii baax na ak lii baaxul je suis pas dans ça moi xam nga li may wax lan la mooy na dakk waaw suwul ëdëb gi bëri na de gis nga dem ci biir zaawiya Sidi Ahmed Tidiane yi di jël yenn xeeti photo yi ak di jël di def di sinap daje nii taxaw waxtaan xàqataay tàppante xëxaloo te ni yaa ngi ci biir zaawiya bi attention mais Thierno Mohamed Saïd Ba àgg na ci wax ni bu fekkee ñàkk teggin mënta ñàkk ba tax ñuy joggi suñu tànk yi fa ko Mawlaaya Abil Abbas Ahmed Tidiane yi daan joggi bu fekkee ñàkk teggin mënta ñàkk ñuy dugal suñu jëmm yi fa ko Cheikh Tidiane daan dugal bu fekkee ñàkk teggin mënta ñàkk ba ñuy noyyi fa Cheikh Tidiane daan noyyi waaye su boobaa nañ yam ci loolu bu dee ñàkk teggin mënta ñàkk na yam ci loolu joggi suñuy tànk fa ko Cheikh daan joggi dugal suñu jëmm jonjole ko ak fa Cheikh daan jonjoo ak jëmmum jël di noyyi fa Cheikh Tidiane daan noyyi te nitu yàlla fu mu noyyi benn nokk yàlla bind juróom ñaar fukki junniy malaayika ñuy julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam loolu moo waral barabu nitu yàlla boo fay dugg day xettali sa ruu nañu bàyyi barabu Cheikh Tidiane bi ñuy foyee ak bëgg koo def foyikaay
gis nga dama bëgg ñu xam ni dem ziyaara ji Seyd Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu du tourisme du siyaaxa de du tourisme demuñu pour visiter ji dañu dem pour jaamu ji yàlla looloo waral Cheikh Alhaji Abdoul Aziz mu ni yamim na la ko jaral nga dajale lépp loo am te jublu dariixa Tijaani fee ñu denc Mawlaaya Abil Abbaas Ahmed Tijaani ñu ni ko lu tax mu ni hunaaka ndax foofu rek de tuuta lees di joxe al amaani lay tax nit du yàqule ci digganteem ak yàlla loolu laa ni moo ma jaral Jibril mu xotti juróom-ñaari asamaan jël yonent bi ni ko hey kay fi yow loolu mën nga ko amee foofu mën nga koo amee foofu kon bul dem ba foofu di ko fa ñàkkee ba faw bokk yi nañu ànd ak teggin bu ñuy dugg ci barabub Mawlaaya Abil Abbaasi Ahmed Tijaani sëñ Babacar Si radiyallahu anhu dane fadxul na nga dugg ci biir zaawiyab Cheikh Tidiane bi uxayya yow sama mbokk dama laa bëgg ba def la sama mbokk yow mi dem naan da ngay ziyaara ji Cheikh booy dugg ci barabub Cheikh bi duggee fa nii musalliman soo duggee na nga ko nuyu nuyoo bi mooy lan loo koy wax assalaamu alayka ayyuha alwali assalaamu alayka ya nuur alawliya assalaamu alayka ya taaj alaarifin assalaamu alayka ya cheikhana ya abal abbas ya ahmad attijaani mais cheikh nii lañ koy nuyoo cheikh noonu lañ koy nuyoo de boo ko nuyoo nag ba pare sëñ Babacar Si radiyallahu anhu nee na muta ëddiban nag xoolal na nga ànd ak ay teggin waaw na nga ànd ak ay teggin léegi waaw loolu yëpp buñ ko def